أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax di ziar kilifa jotaay bi Cheikh Abdou Samad moom Cheikh Souhaïbou Mbacké di ko jégglu bu baax ci jotaayoo gi tey ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu gën koo dëgëral ndax jotaay yi muy def liggéey bu rëy la bu ñu yaakaar ngërëmu sëriñ bi la itam ndax gàmmo sëriñ Tuubaa da ko fonkoon lool sëriñ bi weer wépp la daa màggal daani ila ixyaai da shahri kawnuhu li xayril wara zarfan xawa kulla sudadi kon weer wépp la daa màggal buñ àggee ca bis ba itam da ko daa gunge gàttandu ko kon Cheikh Abdou Samad jëf ji mu def nii du bidaa lu am cëslaay la lu am delluwaay la ci doxinu sëriñ bi ak i jëfam te sëriñ bi wax na ne weeru gàmmo dafa am secret bu ci ne boo xam ni nit yàlla yi kese ñoo koy xam te sañu ñu ko wax na ne li mawlidil muxtaari sirrun yuktamu id sawnuhu anil wara yanxatimu wax na ne weeru gàmmu dafa am secret boppam boo xam ni kenn suñu koo feeñal di ko wax mbindeef yi kon mboolem li nga xam ne moom la ci sëriñ bi dàkk ba tax mu def jataay yi noo ngi ñaan yàlla defal ko ci nam ko bëggee ci daraja sëriñ Tuubaa jataay bi nag dañoo waxoon ne nañu waxtaan tuuti ci diggante sëriñ bi ak bëgg gi mu bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama xam ngeen ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallama jaam la bu yàlla sopp bëggal ko boppam tànn ko ci biir mbindeef yi wax ne moom ak i malaayikaam dañuy julli ci moom inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi jaam la boo xam ne bu yàlla fonk la te barkeel ko te bëgg ko te jox ko gëdd gu rëy itam fa moom yàlla dogal itam mbindeef yépp a ko xam gis nañ ci li imaamul Buxaari nettali ak imaamu Muslim ak nettalikati xadis yu bari mooy biir jàkkay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa am fu yonente bi daa taxaw ci wetu genn dattu garab yàlla dogal bis ñu defaral yonente bi ab minbar ajjuma jot mu génne néegam romb dattu garab bi dem ca minbar ba taxaw fa waa jàkka jépp dégg dattu garab bi di yuuxu ni xale bu ndaw di yuuxoo ci wetu ndeyam yonente bi wàcc ca minbar ba ñëw teg ko loxo mu doog a noppi kon rasulullahi lépp ko bëgg bu amee kenn ku woyofal mbiram mbindeef lay doon doomu aadama lay doon ak jinne gis nañ bu dee montagne yi jabalu Uhud yonente bi dara wax ne Uhud jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu montagne la doj la woo xam ne dañoo bëgg nu bëgg ko mas naa nekk ca kawam mook Seydina Abu Bakrin Siddiq ak Seydina Omar ak Seydina Ousmane jëmmi montagne bi ci moom yëngutu Seydina Muhammad këdd ko ne ko usbut Uhud ne ko dalal
maa nekk ci sa kaw man ak siddiq muy Abu Bakar siddiq ak ñaari shahid mooy Seydina Omar Seydina Ousmane mu dal di dal. kon yonente bi lépp ko bëgg saxaaba yi itam noonu lañ ko bëggee woon waaye teewul Seydina Muhammad daana leen junj ne leen sama ginnaaw am na ñuy ñëw ñoo xam ni ñoo may gën a sopp ci xeet wi yépp min ashaddi ummati lii xubban naasun yakunuuna baadi yawaddu ahaduhum law ra'aani bi ahlihi wa maalihi wax ne ñi may gën a sopp sama ginnaaw la ñuy ñëw kenn ci ñoom buñ ne ko woon mu joxe alalam jépp ak njabootam gépp te teg ma bët moo koy gën a loolu riwaayatu imaamul Bazaar mooy inna qawman ya'tuuna min baadi yawaddu ahaduhum an yaftadiya bi ru'yati ahlahu wa maalahu wax nañ ne yonente bi ci wéradi gi nga xam ne moo ko mujj dal nga xam ne guddi gu ne dadaa dem Baqiya ca armeel du daan ko ziyaare ji ziyaar ba mujj ziyaare Baqiya ànd ak Abu Muwayhiba ba mu ziyaare ba génn dafa wax ne wadittu law laqiitu ixwaani aka neexoon ma dajeeg sama mbokk ya sama soppe ya beneen riwaay wax ne mata alqa ahbaabi kañ lay dajeeg sama soppe ya wax ne saxaaba yi wax ko ne ko xanaa du ñun ñooy say soppe mu ne leen déedéet yéen samay saxaaba ngeen samay soppe dëgg-dëgg sama ginnaaw la ñuy ñëw te ñoom day dañu may gëm te duñu ma gis wax ne tuuba lahum tuuba liman amana bi walam yarani loolu nag buñ koy dégg xeeti xaddis yooyu yëpp sunu xel day dem ci kenn muy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu Sëriñ Tuubaa la ñu gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jaral ko loo xam ni mosu koo jaral mbindeef mu jaayanteeg moom te mosula nongu sax kuy sikk sàkka ne moom mooy wasiilaam danaa wax ne baana li kulli man lahu maaqulu anna wasilati huwa rasulu képp ku am dara cim xel rek war nga xam ne rasul lay mooy sama wasila Sëriñ Tuubaa li wér mooy mosula jaayante kenn ku may rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xanaa Cheikh Abdul Qadir Jaylaani te menn at la waaye amul beneen sëriñ bu mu mas a jaayanteel am na ñu ko jox wér ak ñu ko yeesalal waaye mosula jaayante kenn ku may rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci la ma waxoon ne ubaayiu al yawma rasul al mustafa bi xidmatin wa asalullah al wafa jaayante googu itam ci la mas di sax te boole koog itam waxtu wu ne yitteem di nekk ci bëggug rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama lépp lu mu amit mu def ko haddiyee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama dinaay wax ne sëriñ bi booy seetloo da ngay wax ne moom moomul dara léppam rasulullahi moo ko moom maanaam mbiram daa jaxasoog rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama ndax da ngay gis muy wax ne xabawtuhu wala juttu lahu l yawma bi ruuxi wal badan wa waladi wa walidaya fil alal loolu dara génnu ci mooy jox naa ko sama ruux jox ko sama jëmm ji sama yaram wi jox ko samay njaboot jox ko samay wayjur kër yi itam ak bërëb yi moom noonu la ko joxe woon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laka ya nabiyu manazili wa mawatini wa mawaadii laka bil ali mutaawisa at yim am ci kaw suuf ak weer yi itam noonu la ko joxe woon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam hab lin nabiyi sanati wa shahri wa hab lahu sirri ridan wa jahri sayidna muhammadun sallallahu alayhi wa sallam moo doon léppam ab doxam ci moom la jëmoon fii ka dahabi fii ka iyaabi bila tiraabi lakkantimaa yi mooy ci moom lay askanu ci moom lay so léppam rasulullahi la sallallahu alayhi wa sallama bëggi sëriñ bi bëggoon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama bëggu sell gu kawe gu ñàkk ndend itam
sëriñ bi mooy jëmm joo xam ne ñëpp dañoo xam ak dëggoom ak wéram lu mu wax nii rek ñëpp jàpp ko waaye bu àggee ci giñ wax ne billaahi ahbabtu rasulallahi alayhi xayru salawatillahi mooy loolu ñor na ko giñ ci yàlla ne bëgg na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne adduna lenn fi taaru adduna lenn fi neex itam muy muhammad sallallahu alayhi wa sallam muhammadun zinatu dunya wa laddatuha salla alayhi alladi albahrayni qad maraja yonente bi la doon dàkk ci lépp nabiyuna al mustafa xayrul wara garadi fi kulli cheyin wa ma yaabaahu aabaahu yaqiini xubba ma laa yuxibuhu nabiyun rasulun jaadali bil muxalladi turu yonente bi sallallahu alayhi wa sallama di ko tudd dara wax ne loolu mooy sama wéttalu xol moo tax mu saxoon ci di ko tagg ak di julli ci moom at mi mu xaaj ko ñaari xaaj juróom benn weer yi day tagg da koy tagg ci ay xasida yu mucc ayib juróom benn weer ya ca des mu di ko muy julli ci moom ci ay xasida yu mucc ayib daa wax ne muhammadun dikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru qalbi wa aadaai wa raaxaati maanaam tudd ko ci la sama noof lay ne ci la sama leeru xol ne ci la sama wéttalu xol ne ci la sama mbégteem xol itam ne dara wax ne mën a tudd turam loolu tawféexi suñu borom la ndax dara wax ne dikru nabiyil mustafa bil madxi aw bis salaati qismati wa ribxi dalika fadlullahi yutihi liman yashaau min ibadihi xayra minan dalika lam ajidhu bittaxayuli bal niltuhu bi maxdi taxsiisi ali dalika nicmatu ilahiya alkarim wa innani an shukriha lastu arim daka alladi tayaba nafsiya kama aqarra ayni wa shakartu nicama mën a tudd turam moo xam dama koy tagg wala mooy julli ci moom nee na loolu xéewalug suñu borom gum ma defal la te loolu du lu yomb maanaam tawféex rek la bi bal niltuhu bi maxdi taxsiisil ali jagleeg suñu borom la foofu la jëmmi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam àggoon sëriñ bi daana wax ne sama jëmm ji bu jagadee genn garab la am muy muhammadun sallallahu alayhi wa sallam shifaau jismi wa shifaau qalbi muhammadun salla alayhi rabbi moo taxoon mësula bëgg dara ci àdduna bëgg rasulullahi dafa wottu ci moom dafa faroon ci moom bëgg leneen lu may yàlla akub yonenteem bi man bi xubbihi nasiitu layla wa dahaban wa fiddatan wa xayla sakirtu min xamri mahabbati nabi ba àgg ci lab ci te mooy xariqtu fi baxri mahabbati rasul ginnaaw waxtu bi yaatuwut mën nañoo seetantal diggante sëriñ bi ak yitte jim amoon ci dem siyaare ji rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama xam ngeen ne diirub Mamor Anta Sali di nekk ci kaw suuf moom mosula yëngal dara niñ ko xamee waaye nag bi nga xamee ne sëñ Mamor Anta Sali jóge na fi ca 1299 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallama boobee la tàmbali di gàmmo fi ne gàmmo sëriñ bi ma ngi ko tàmbali ci assasine mooy 1301 ci gàddaay gi muy ahyaytu mawlidan nabi min asasi tolloog fukki fan ci weeru janvier ci 1884 booba la njëkk a gàmm ginnaaw rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon gàmmo amul ku ko ci jiitu ci réew mi ci li ñu xam ci ni mu ko fonkee nga xam ne da ko wutaloon at mu ne day def xasiiday gàmm yoo xam ni da koy waajale weer wi bu ma saa dugg moom daa waxoon ne weer wi moo gën weer yëpp faaqa rabiul awwali shuhura maanaam weer yëpp rabiul awwal moo leen féete kaw ndax ci la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam feeñ bi nga xamee ne sëñ Mamadou Anta Sali jóge na fi itam boobee la tàmbali am yittey bëgg a siyaare ji rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam loolu yi ñaan na ko ba tey
gis nañ muy ñaan sun borom arju bi rahmatihi l muhdaati sayidina zawri madinatahu daara rayaxiini daarun mata ma yazurha zairun lihudan yasaad أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم ربي أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين ربي أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين ربي أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين اللهم يا واحد يا أحد أعوذ بك من شر ساكن البلد ومن والد وما ولد اللهم يا واحد يا أحد أعوذ بك من شر ساكن البلد ومن والد وما ولد اللهم يا واحد يا أحد أعوذ بك من شر ساكن البلد ومن والد وما ولد عقد الأسد والأسود والحية والعقرب والسارق والطارق والعاقد والنافث والعائن والساحر والإنس والجانة عنا وعن جميع المسلمين بألف ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم فسيكفيكهم الله هو السميع العليم والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ إن كل نفس لما عليه حافظ بسم الله الرحمن الرحيم إن أنزلناه في القدر ما أدراك ما ليلة قدر ليلة قدر خير من الشر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر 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 بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر ما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر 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 بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر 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 بسم الله الرحمن الرحيم إلى قريش إلى أفهم رحلة الشتاء والصيف ليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمه جن وآمنه من خوف وآمنه من خوف وآمنه من خوف وآمنه من خوف الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إلى قريش إلى أفهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمه من جوع وآمنه من خوف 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 بسم الله الرحمن الرحيم لإلاف قريش إلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمه من جوع وآمنه من خوف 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 ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون ربي أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا ربي اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام ربي إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى عن الله من شيء في الأرض ولا في السماء الحمد لله الذي وهب لي على كبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء ربي اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعائي ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب يا الله يا ربي إنك قلت وقولك الحق ووعدك صدق أدعوني أستجب لكم وقلت أيضا واذكروا لي ولا تكفروني فها أنا أدعوك وأذكرك بهذه القصيدة وأقول راجل منك الرضا والقبول
الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروج وسنن الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروج وسنن شكرت لأنه قد ساقني لوطن بي نفى ما قني وقادني إليه بالتحلي من بعد ما هذب بالتخلي وجرني فيه إلى العلوم والفوز بالعمل بالمعلوم وجرني فيه إلى العلوم والفوز بالعمل بالمعلوم ثم صلاة بسلام تبعا على الذي قصدي أن أتبعا على الذي من بمرادي اقتدى في سر والجر يكون مقتدى هو الذي هاجر للمدينة بأمر ربي فصان الدين وسيلتي لمالك الرفيع محمد خير الورى شفيع وآله وصحبه النجوم القائر النفوس والرجيم هذا وإن اليوم يا وهاب غيرك في الدارين لا أهاب وإنني يا بر يا كريم داع وأن شكرك لا أريم منذ جذبتني إليك يا معين عناية منك إلي لتعين فقمت مجوبا إليك منك بك عليك ورضيت عنك مفودا مسلما إليك أمري مهاجرا لما لديك ثم إليك لا إله سواك قد زدت لما لم أجد شرواك فجدت لليوم بخير منني وقدتني إلى اقتفاء سنني من بعد ما كان امتداح الناس يدخلني في سلك الخناس وقدت للأمداه والإتراء أزهد في التاليف والإقراء وقدت للأمداه والإتراء أزهد في التاليف والإقراء وفي تعلم وفي التعليم وفي استغال بهدى المعلوم فقد ذا ذكر وذا توسني بالمصطفى شفيع عين الرسل وببنيه وبناته معا ليشفعا في سريعا أجمعا يا بر يا غفور يا حليم إني يا غفر تائب مليم يا بر يا رحمن يا وكيل إني كسول نائم أكول يا مالك يا خالق الأنام أمد هوايا قللا منامي يا خالق يا كامل الصفات لك تكد كثرة الآفات وأنت ذو الجلال والإكرام فنجني وأولني مرامي منك أروم اليوم أن أكون ممن أبوا لغيرك الركونا وأن أطيعك بالنهج المصطفى سنتي بيضاء يا من اصطفى يا غافر الذنوب يا قريب إني عبد هاهنا غريب لي بذاك ولإخواني جميع سعادة الدارين حقا يا سميع هب لي في هذا الدعاء إجابة بالمصطفى والآل والصحابة هب لي يا خير القسم في المقاسم ولذوي الدين بجاه القاسم ولجبا الليل والبهيمة بحرمة المحبوب إبراهيم وليسق خير حلال طيب وخير جيران بحق طيب وسفني في باطن وظاهري وربي الخلق بحق خيري ورقني ترقية خفية ببنتي رقية صفية وقي أداي أقربا وأجنبا ومسلما وكافرا بزينبا وأمني بالخير والسلام بأم كلثوم إلى القيامة وليجد ربي بحسن الخاتمة هنا وفي غد بجاي فاطمة صل على أبيهم والآل وسهبي ولتجب سؤالي وكن أنيسي واحمني من الضرر ونجني من اغترار وغرر ونجني ربي وأهل الدار هنا وفي خج من الأكدار ونجني والمسلمين من بلاء وارتقي جسماني في قبر البلا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا حبنا هب لي بجاه من هو المختار دنيا وأخرى خير ما أختار واجعل حجابا بيننا وبين كل أذى وتكفي عنا الحينا يا الله يا نصير يا جليل إني عقيل معدم ذليل
فتغنني بك وهب لي الأرب بمن على جملة عجم وعرب سيدنا محمد باب الفلاح وسيلتي إليك في نيل الصلاح وسليا وسلما عليه وكل من قد انتمى إليه واغفر ذنوبي وتقبل عملي ولي خير منن وأمر يا من على أن المكان والعرض إني ساكن هنا وبمرض فكن أنيسي واسفني من السقم حتى أكون سالكا خير لقم يا عدل يا مذل يا من يؤمن أنت مجيري هنا يا مؤمن فأبدا كن مؤمني يا ذا الجلال من كل سوء وعذاب وضلال يا من على أن زوجة وعن ولد حسن وعد جميع أهل ذا البلد وجل إلهي مسكني طوبى أبدا مثل اسمها بجاه خير من أبد وسليا عليه أفضل الصلاة وآلي وسبي ذوي الصلاة وكل من خدمني أو زارا فنجه واغفر له أوزارا وكل من أحبني أو مالا إلا فرزقه هدى ومالا وكل من شتمني أو لاما وأبلغ توبة واستسلاما وكل من أساء ظنه بيا فليقلب قلبه يا ربي وتكفني أذى جميع العالمين وتكفيهم أذى يا ربي أمين واجعل بنائي بنا عافية يجرني إلى خيار صافية واجعل بنائي بناء علمي وعمل بسنة وحلم واجعل بنائي بناء اهتداء وتكفي عني كيد كل ذي اعتداء وتكفيني در أذى الشيطان وإذ به الباغين في الأوتان وتكفي عني كل شخص li ba tey noo ngi fii ci Madiyana 6 ci kër Serigne Abdou Samad Mbacké moom Serigne Souhaïbou ginnaaw boo xamante ni joxe nañu waxtu noonu macha allah xam ngeen ni Serigne Ahmadou di tàmbali rek la Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Khadir egsi ci jataay bi gis ngeen ko noonu moo doon jiite julli kon dañu daal di wéer rek waxtaan wi Serigne Ahmad fi mu toll woon su ko defee ba ci kanam bu soobee yàlla kon Serigne Ahmad bisimilah. aoudu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim kon noo ngi doon wax ne sëriñ bi léppam day jëmmal bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama waaye ngir ñu jël ab bind rek tey jii mën nañoo seetantal diggam ak siyaare ji rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama nga xam ne amoon na yéene ja dale ko ca ba fi Maam Mor Anta Sali jógee ndax diirub nekku Maam Mor Anta Sali daawul yëngal dara bi mu fi jógee nag mu jiite njaboot gi doon kilifa gi la dala am yittey bëgg a siyaare ji rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu seetloo xasida yi mu fi def ca assasine ba ni mu demee ci géej gi danañ gis ne amoon na yéene ju rëy ci bëgg a siyaare ji rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñaan na ko ba tàyyi wax na ne yaa rabbi zawral bayti wal madina ziyaaratan an riya masuna qudniya an azurahu bi jazba qalbi wa qaalabi maan li qurba ñaan sunu borom mu xëccal ko boppam tawféexal ko mu mën a siyaare ji rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne sama jëmm moo gàllankooru ndax ku ne xam na ne amoon na gàllankoor
wa huwa alladi iqa jismi an ziyaaratihi lakin lahu kal qalbi zawaaru nu mu ko waxee wa huwa alladi iqa jismi an ziyaaratihi lakin lisaani lahu kal qalbi zawaaru sama jëmm moo gàllankooru ba mënuma ko siyaare ji waaye sama làmmiñ waxtu wu ne mi ngi koy siyaare sama xolit waxtu wu ne mi ngi koy siyaare yazuruka minni xaytu ma kuntu yaa muxyi fuaadi wa ruuxi bil bushaaraati daa tayyi waxtu wu ne sama ruux mi ngi bàggante di siyaare ji rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag mébétoon na amoon na yéenay jëmmam mën a tuxu dem siyaare ji rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñàkk googu mu ko mën a ñàkk a siyaare ñàkk gi mu ko ñàkk a siyaare booy seetlu dangay gis ne metti woon na ko lool ndax daana àgg ci tudde ko ne sikk la su ne ci man su tax yàlla ma nattoo ma mënuma ko siyaare ji daana wax ne yaququni aybi ani ziyaara wa artaji bi madxihil bushaara daana mujj wax ne loolu sax du sikk kese bàkkaar la bu ma yàlla nattoo moo tax mënumaa siyaare ji rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaququni dambiya xatta lam ara wa lam ara al madinata al munawwara bàkkaar boobu jéggalu na ko ba tàyyi ndax danaa wax ne daa mujj def ma gàcce ndax fi ma toll ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak ma toog bañ a dem siyaare ji ko gafaaru ligfir dunubi wafku kan kabali bi man alayya li tarki zawrahu aaru bi man yuxaatibuni fi zawri rawdatihi baytaani min qawli man bil urfi ammaaru zur man tuhibbu wa in shattat bika daaru wa xaala min dunihi sahlun wa awaaru léeg-léeg mu mel ne lu amum tiit ci dund gi nar a jeex te mënu la dem siyaare ji rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dana wax ne yasuuni mawti wa ayni lam tara wa lam ara al madinata al munawwara yasuuni aybi wa ayni lam tara wa lam tara al madinata al munawwara daana ñaan gu xoromu ci ñaan yàlla sàmm jëmmi rawdab rasulullahi ba sallallahu alayhi wa sallam dara bañ ca sikk wazid xifda rawdatihi wa sawnaha bi hadihi alxurufi amin ya rabbal alamina loolu ma ngi ca xasiid ak ga mu tënk inna rabbi ala kulli shay'in xafid gis nañ ca xasiida yu jëkk ya mu waxe ci waxin wu rëy ci cofeel goo xam ni dafa fees dell xolam bu sell ba wax ne fal qalbu yahtazu xubban zawra rawdatihi yaa laytani tirtu aw li kaana durnuufu aw niltu zaadan baligan aw qadartu ala qatci lmahaamihi xaytu shawqu maaluufu li kay azuura rasulallahi maljaana yowma alqiyaamati mahma xaaza taxwiifu wax ne sama xol bi mi ngi gësamu ngir bëgg a siyaare ji rawdab rasulullahi dërub rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam boo bële teg ca ne yaa laytani tirtu ak a neexoon ma mën a naaw wala ma am giléem gu mag wala ma am yóbbal bu doy wala ma mën a dog gott bi ngir dem siyaare ji rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama kon cofeel gi mu ëmbaloon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tëkkuwuloon kenn mënu koo misaal itam inni laka dëhra du shawqin fa xud bi yadi wa bil mulaqaati judli ayyama zamani bu ñu seetloo dañuy gis ne sëriñ bi mu demee ba jëmmam gàllankooru ci lañ ko gis mu def yitteem muy leneen te mooy bëgg a giseek moom te loolu ku ne xam ne du lu jomb du lu mënta ne ndax mi nga aj ci kàttanug suñu borom ak tawféexi suñu borom rek ku suñu borom namm nga giseek rasulullahi mu daa ngeen daje léegi ngeen gis nga gis ko moo tax mu daa wax su yonente bi ne ko kulla zamanin la azalu atlubu liqaahu wa artaji wa argabu kabura azza ma talabtu ya aziz minka wa ma huwa alayka bi aziz jamono ju ne lenn rek laay sàkku te mooy dajeeg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam giseeg moom li may sàkku rëy na lool nag waaye suñu borom dara rëyut fi moom daana wax ne ak a neexoon lii lépp mooy njëlbeen nga njëkk géej gi jamono yi Mbakke Kajoor ba ni mu ñëwee Mbakke Bawol Daaru Salaam ba Tuubaa xasida yi mu fi def lu mel ne futuuxul mukarrimi fi amdaaxil mukarrami ak fatxul fattaax fi madxil miftaax ak yi ni demee ak yaa sayyidi yaa bugyati bi ñuy doon jàng léegi yooyu yëpp boo demee da nga fa gis waxi nii léeg-léeg mu wax ne laallahu yalxadu nii wa yadkuru wa yajburul kasra wa naxwi yanduru ak a neexoon
mu gendiku ma mbaa mu teg ma bët mbaa mu xool fii ma ne moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñaan na ko ba tàyyi nazra mooy mu xool ko benn xool rek wandur ilayya bi nadratin tamxu biha ma bi min addaa il xafiyi wa ashfiqa wax yonte bi ne ko nag ma ñeewante xool ma benn bët rek demaat loolu rek doy na ma ci yow daana wax lu bari itam taarub rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xasida googu bi da nga ko ca fekk muy tagg jëmmam ju taaru joojee wax ne nabiyi nabiyun jammalallahu daatahu kama ahsana al axlaaqa bi tuhri wa ruqi ne sama yonente bii de yonente la boo xam ne yàlla ci boppam moo ko sotti ab taar defal ko jikko ju rafet muy féey ci géeji laab akuk mbaax akuk kawe wax ne wajhu nabi anwaru min badrin wa min kulli muniirin fa huwa bil madhi xamin loolu wax na ci lu bëree bëri daa ñaan itam yàlla wan ko ilahi fasalli bi gayri intiha ala al mustafa dil muhayya sabih salaatan turini huna wajhahu iyaanan li yasfiya qalbil jarih maa ngi julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam borom xar kanam bu taaru boobee julli goo xam ne li ma ciy fas mooy yàlla wan ma jëmmam ja nag ci lu dul ay nelaw ma janloog moom loolu it fii ci dëkkam bii Cheikh Mouhamadul Basir ci Minanul Baaqil Qadim wax na ne ca ay sasin 1311 ci gàddaay gi tolloog 1894 ci miladiya ca weeru koor wa ci la giseeg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ca mujj ga ndax sëñ bi dafa baaxoon i'tikaaf ci mujjug weeru koor ba mi i'tikaaf nag ca mujj ga foofee la gisee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu dul ay nelaw ci jàkka ji ci Daarul Quddoos ni ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mu baax ma daan nettalee keroog bi sëriñ bi gisee rasulullahi sëñ Basiru nee na waraa chitrin raqiqin shaffaaf mooy gis ne jëmm ja waaye mel na ne lu mel ne rideau moo dox ci seen diggante mu gis ko mu ànd ak i saxaabaam keroog la sëñ bi bég mu rëy ni mu ko waxee ci biir waxam yu baree bari wajhu nabiyil muntaqal mujammali waajahani waliya qaada amali xar kanamam bu taaru boobee de janloo naag man tey wajhu nabiyil muntaqa qad asada muhibbahu fi abadin fa saida saadati saadatun la tanqati bi idni man karramani fadlan bi bia am naa mbégte moo xam du doog mukk ci janloo gi mu janloog rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaye sëriñ bi li mu bëggoon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam du woon rek gis ko bàyyi noonu daa bëggoon a taqoog moom ba àgg ci mbooleem ku ko jege mu gën laa jege loolu moo doon càkkute fam loolu it ca la wàqanteeg moom li ko Cheikh Abdoulaye daa nettale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tegal ko ay sart ci faw nga sa yitte di yëkkati lislaam natt boo ci dajeelit lu mu rëy rëy nga muñ ko te doo dellu ginnaaw wax ak moom ba àggal sëñ bi nangu mboolem sart yooyu yëpp ndax booba mantiqu xaalam moo doon adlib bi ma sita gayra al bu'di anka tajid awfa muhibbin bi ma yurdika mubtahiji mooy mbugal mu la neex rek mën nga ma ko teg ba mu des mbugalum sori la moom rek laa mënta dékku moo tax bi mu gisee rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci 1894 boobu ci ay sasin bëggoon na fe aji ci diggante bi loolu Cheikh Mouhamadou Basir wax na ne waxtaane na ko borom Daarul Muxti sëñ mët la mi Jóob Dagana itam wax na ne Muhammad ibnu wuldu Hamdil Abhumi Daymaani sëñ bi wax na ko ne demal gànnaar nga waaji nee na Muhammad wuldu Hamdi nee na bi may waaj ba war a ñëw ngir ànd ak moom ñu aji Makka ci laa dégg ñu ne yóbbu nañ ko ci géej gi kon géej gi ak lam fa daj lépp mën nañ koo dugal ci biir bëgg gi mu bëgg rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo ko teg moom daana wax ne xusuuri xalat wal ahlu anni tafarraqat li madxi alladi anhu almadixu qasiru maanaam sama bërëb yëpp wéet na tey maanaam kër yi mu taxawaloon ci jamono jooje yëpp lañ tasaare mag ñi daraam daanaka taxawutoon dama yàlla jégal xusuur yi xalat wal ahlu anni tafarraqat mag ñëpp tasaaroo kër yi tasaaroo njaboot gi tasaaroo te li ko teg mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak bëgg ko ak sax ci di ko liggéeyal li madxi alladi anhu almadixu qasiru
kon digganteem ak bëgg gi mu bëggoon a siyaare ji rasulullah sallallahu alayhi wa sallam loolu rek mën nañ cee jànge digganteem ak bëgg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ku ne xam ne nag ci mujj gi yàlla may na ko lam doon sàkku lépp xëy na bu waxtaan wi jeexul dinaa ci ñëw ca dëkk sa sin foofee la waxe sunu borom sant ko ne ko mboolem yoolu muñkat yi tey jox nga ma ko la ma doon sàkku yi lépp itam sami'ta da'wati walistajabta wuyu nga sama ñaan la ma doon sàkku may nga ma ko mooy daama rasulullahi nusba ayni fi mu ne rasulullahi fu ma teg bët rek moom lay gis maanaam waxtu ne mi ngi muy janloog rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam loolu ca dëkk sa sin la ko tàmbalee teewul yoonu géej gi moom waxtu ne ci géej gi léeg-léeg mu gis ko ci lu ay nelaw xëy na mën naa bañ a sax waaye dëkk sa sin la tàmbali waxtu ne muy janloog rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy daama rasulullahi nusba ayni foofee la ko waxee kon diiru mu ne ci géej gi itam ku ne xam na ne cofeel gi day gën a yokk ndax dafa waajoon ba jekk bëgg a aji mag far ñu yóbbu ko ci géej gi moo tax diiru mu fay nekk it mësula nongul tubaab yi ñoom dala wax ne man kenn sama kilifa amiri la daa sayri wa mukthi wasilati xadiman lahu wa huwa alxadima yamiru uxaatibuhu bilmadxi wa huwa bi taybatin wa inni lahu jaarun hunaka yazuru nabiya alhuda taabat liya nafsu haahuna wa anta bi madxi ka salaati jadiru nga xam ne moom rasulullahi lay waxal bu demee ba mbiri jafe itam Sëñ Tuubaa daawut jàmbat ku ne xam na ko moom ak cantam daa wecc li ñuy wax jàmbat ci moom waaye léeg-léeg mu ne ko agisni ya shafii wasilati huna wa gadan yowma samaau tamuru xeet li ma yow sama wasila rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fasal xaaliqi taajila aw bii bi munyati loolu nag day mel ne lam doon mébét ci bëgg ko siyaare ji loolee la bëggoon a àggale moo tax muy sàkku xeetal ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xasida yi mu wayee ci géej gi bu ñu seetloo cofeel gu kawe moo ciy feeñ léeg-léeg mu wax ne wa shawqu yàkk wii nii mooy cofeel gi bu doonu feeru passé day passé sama xol bi day ñaas sama xol bi wal xubbu yuddu nii léeg-léeg mu wax bayit yoo xam ne moom neexul a tekki ngir maanaa ya ca ne kawe gam kawe lu mel ne li mu wax ne lahu alayya hadaaya shi'ri naafilatan li wajhi rabbi bi xubbin qad baral kabida xeetu cofeel boobu kenn mësu koo gis sëñ bi cofeel goo xam ne day yett ab xol bi xubbin qad baral kabida salaatan wa tasliman wa salaatun wa taslimun min allahi sarmadan ala man bi arju min alwaasici nayla ala junnati dunya wa uxra wa jannati ala man nahaari saara min xubbihi layla nga xam ne aljana la woon ci moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon diirub ak nekkam ci kaw suufit yonent bi rek la doon liggéeyal te liggéey bi mu ko doon liggéeyal da cee dakkuloon lenn lu may bëgg jëmmi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rek wax na ne daani li ixdaami nabi xubbu daatihi bi xubbi rahiman lam yazal qattu rahmaana yaquuduni li xidmati almuxtaari rajaauhu wa xubbuhu lil baari liggéey bi ma koy liggéeyal dëkkuma ci lenn wutuma ci lenn lu may jëmmi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rek laa bëgg a liggéeyal sallallahu alayhi wa sallam loolee wax na ci lu baree bari anam yi mu doon liggéey itam mën nañ koo tënk ci ñetti anam bu ñu seetloo mbindum sëriñ bi dañuy gis ne am na ñeenti anam yoo xam ne wax na daana ci liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba ci jëkk mooy topp ay ndigalam bàyyi ay tereem te mooy topp sunnaam Sëriñ Tuubaa mooy ki gën a topp sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci li ñu xam loo gis ñu ne la sëriñ bi def na ko jàppal ne loolee mooy sunna si rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mën naa am jeneen i wax nag waaye jii xëy na da ko ci gën a moom la ci tànn kon maanaam Sëriñ Tuubaa yitteem moo doon xam la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ak lam daa def mu di ko jëfe nam ko daa jëfee laysat liya al yawma xaajatun uammiluha si waqtifaika xafwa al qalbi wal badani waaw am na feneen fu mu wax ne maa alladi xafuhu suxli wa xaajaati maanaam topp rasulullahi fexee def lam daa defee nam ko daa defee loolee rek mooy sama yitte
loolu benn la ci ni mu daa liggéeyale rasulullah sallallahu alayhi wasallam. ñaareel bi mooy yeesal diine ji ak tasaare loolu itam def na ci lu kawe njort ndax taxawal na ay daara moom ci boppam ca njëlbeen moo daa jàngaleel boppam mujj gi mu wut ñuy jàngale ñi ko daa jàngaleel mbooloo lañ ñenn ñi jàngale alquranul karim mel ni sëñ Daam Abdourahman Lo, ñenn ñi jàngale xam-xam mel ni borom Daarul Muxti ak sëñ Mamour Diarra borom Saam ak sëñ Mbàkke Buso ak sëñ Mët Dem ak sëñ Mët Lamin Gay ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen moom nag mu féetewoo di leen taalifal taalif na ci xeeti xam-xam yépp taalif na ci fiq ci tawxiid ci tasawuf def kaane lim bind ba fi mu ne nii kenn mënu laa wax maanaam yaatuwaay bi ndax bis bu set nga gis lu ca bokk te loolu lépp dafa wax ne li tax mu koy def mooy bëgg a dugal mbégte ci xolub rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne daat mahabbatul ilahi wa nabi qalbi li nusxi aqrabin wa ajnabi abuthu li wajhi llahi ilman mubarakan yasurru alladi ahya layaliya an qumi bëgg a bégal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rek moo tax mu doon tasaare diineem kon loolu genn anam la te yemul ci loolu dafa defoon itam daara tërbiya ñu di ci tërbiya nit ñi képp ku jàng ba noppi ñu dugal la ci daara joojee defal la tërbiya ruuxiya fóot sa xol génn ci mboolem sikk yi dugal ci mboolem ak mbaax ak jikko yu rafet àggale la ci àgg waaye door laa bàyyi nag foo dem nag nga nekk jëmmi taar buy wane taaru sëriñ bi li Cheikh Mouhamadul Basir wax ne sëñ Mbàkke bu sax xasanatun min xasanaati Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu foo dem di xasana rek min xasanaati Cheikh Ahmadou Bamba nit ñi bu ñu la gisee bëgg ci yow bëgg a àgg fi nga àgg wala ñeela ci saw melo tax ñu topp la wala ñu dem toppi sëriñ ba loolu mooy li ñuy wax seexal loolu genn la ci anam ci ni mu doon liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaye itam bokk na ci ni mu doon liggéeyal yonente bi itam mooy di ko tagg lim tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom yàlla rek moo xam ni mu toll gën jaa néew li may wax mooy gën jaa néew juróomi téeméeri junni bayit moom sëñ bi def na ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom juróomi téeméeri junni bayit am na ñuy wax million waaye juróomi téeméeri junni moom wér na moom amul sikk moom ndax lii ñu xam ci ay diiwaan rek mat na ko fukki diiwaan yi ñu xam nga xam ne benn bokk ci sa morom mat na ko te tagg woowu te sëñ bi yàlla ci boppam moo ko jox ci làkk wi loo xam ni nit mosu ko ci am moom la ko naar ba waxoon ne ko ahmada bamba yaa axat tagarrubi afa yaxillu laka zulmul arabi bi axdi naxwihim wa axdi adabi wa axdi juudihim bi geyri wadabi mooy yow dangaa tooñ arab yi ndax arab yi seen xam-xam yi ñu am moom ko yow dangaa ñëw gën leen koo xam moo tax sëñ bi ci boobu dara wax ne man am naa yàlla defal na moom mën a wax ju neex waaye wax jooju kenn rek moo ko jagoo mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jamilu madaxi li jamilin abhaja salla alayhi xayru baaqin bahaja tag gi mu ko daa taggi dara wax ne bëgg jëmmam ja kese moo tax daani ila madxi nabi xubbu daatihi alayhi salaamullahi maa xustu ridwaana wax na ko ne ko yaa akramal xalqi inni xaadimun laka maa axyaa bi madxin wa dabbin bil qasidaati walam urid zahrata dunya allati iqtatafat yada zuhayrin bi ma athna min abyaati bal imtadaxtuka yaa mawlaaya mubtaxiyan minka rida baadama tamxu xatiaati mooy yàlla kese moo taxoon waaye bëgg ci woon daray àdduna ak amee ci dara lu may jëmmi rasulullahi rek sopp gum ko sopp moo taxoon mu doon ko tagg-tagg yooyu yëpp tagg yooyu nag lu ne wax na ko nag ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne moom mooy samay wax madxu nabiyil muntaqa kalaami loolu wax na ko wax na ne mooy sama manhaj fa madxu nabi lillahi lil yawma manhaju wax na ne mooy sama mazhab itam mooy sama ngir wal madxu saara daydani wa madhabi wax na ne mooy sariyaam mooy aadaam mooy sulookam mooy ak jaamu yàlla mooy léppam mooy aljanaam loolu lépp wax na ko sallallahu alayhi wa sallama jëmmi tagg wi itam da ko sellaloon ba dara du ko rax daana wax ne li ñuy wax xësal du ko def ci biir tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gayyabtu anzami an taxazuli bi dimanin li madxi xayri mursali fu mu mas a àgg itam bërëb bu mas a nekk rek tagg na fa rasulullah sallallahu alayhi wa sallam niki noonu itam bokk na ci ni mu doon liggéeyal yonente bi itam mooy sax ci di julli ci moom
sëriñ bi sëñ Basiru nee na mooy ki ëpp lim julli ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ndax moom léppam julli ci yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam fi ne xasiiday tagg yii sax du tudd yonente bi maanaam Sëriñ Tuubaa mooy koo xam du tudd yonente bi te julliwul ci moom ak lu mu jege tudd yi fi ne waaw ilayhi quttu salawatin min rajab li axiri sanati ni'mal muntajab salaatu sitta bi mati sitta xasida yi nga xam ne moom la def ci julli ci yonente bi kese kenn xamunum toll mën a jëdd lu mel ne muqaddamatul xidma fi salaati ala nabii rahma am na bu ndaw ak bu mag ak lu mel nuuru daarini fi xidmatil xaami an il aarayni ak jaalibatul maraaxibi fi aajilin ka aajilin lirraaxibi ak mafatixul bisri wal amni wal jannati fi salaati wa taslimi ala muqimi sunna moom it am na bu mag ak bu ndaw ak taysirul asiri fi salaati ala al bashiri nadir ak addurru thamin fi salaati ala nabiyi al amin ak fatxul gafaar fi salaati ala maaxil awzaar ak bidayatul xidmati ak yeneen yoo xam ne yàlla kese moo xam nu mu toll moom dara wax ne yatlubu xattiya salaatan wa salaam lil muntaqa maanaam sama mbind ci boppam bu ma tàmbalee bind day mel ne mënta ñàkk a julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xalima gi faw mu julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam julli yu kawe nag yoo xam ni ci moom rek nga koy déggee salli salaatan tamla'u samaa wal arda yaa man qaada lii namaa maa salaamin yartaqi lil arshi wa yamla'u l kursiya yaa dal farshi wa yudxilaani l bishra fi qalbi nabi sururi kulli aqrabin wa ajnabi macha allah maanaam julli goo xam ne cofeelu sëriñ bi da ci feeñ nga xam ne kii muy julli ci moom maanaam fam ca àgg ci moom kawe na yaa sayyidi yaa buxyati yaa junnati an kulli suuin abadan yaa jannati salla alayka mun'imun qad an'ama bika alayna wa adama ni'ama wa kullama ishtaqta ilayhi qaada laka bila mashaqatin fan qaada ana nga xam ne biir julli gi da nga yëg julli ku sopp rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam koo xam ne xol ba daa fees dell ak bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam loolu nag ci la nekke woon ba yàlla def ko muy asna xadim mooy ki gën a rëy ab liggéey ci biir ñooñu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te yonente bi xam ngeen ne ñëpp la jaboote la tàmbalee ci aadama ba nit ñëpp ak njabootam lañ moom mooy ki gën a liggéeykat bi gën a asna xadim rek niñ ko xamee mën naa ci joxe misaal mu gàtt ci njëlbeenam dafa tegoon bët ñaar ci saxaaba yi muy sayiduna anas ibnu malik ak sayiduna xasaan ibnu saabit sayiduna anas ibnu malik moom lañ tudde woon xaadimu rasul anas ibnu malik moo nettali ci xadis bi imam buxaari nettali wax ne anas ibnu malik moo nettali ibnu shihab wax ne anas ibnu malik nee na ma man waajuram mu jigéen moo ko yóbbu ca yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam jébbal ko nee na liggéeyal naa ko fukki at loolu mooy tërbiye gii rek da ko yóbboon muy tërbiye wu fukki at la liggéeyal rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mooy axbarani anas ibnu malik radiallahu anhu annahu kaana ibna asri sinina maqdama rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam al madina fa kaana ummahaati yuwaadibnani ala xidmati nabiyi sallallahu alayhi wa sallam fa xadamtuhu asra sinina wa tuwfiya nabiyu sallallahu alayhi wa sallam nee na man liggéeyal naa yónnente bi fukki at mu doog fee jóge yaayam moo ko fa yóbbu woon jébbal ko yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ bi nag mel na ne Anas ibnu Malik sayyiduna Anas ibnu Malik nekk gi mu doon nekk di liggéeyal yónnente bi loolu neex na sëriñ bi moom ba gis nañ daana ñaan yàlla def ko mu mel ne Anas di liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lii qutta ma zaxzaha an niya danas sirtu xadimal Mustafa mithla Anas mooy maa ngi mel ne Anas ci di liggéeyal yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye dox na tuuti ñu gis mu liggéeyal yónnente bi lu ëpp ñeent fukki at ak nangam tax mu wax ne barra anil quddusu min kulli danas wa inda xayril xalqi jaawastu anas romb naa ko radiyallahu anhu te loolu méttiwul sayyidna anas wax na ne anas bég na ci salaamun min al baaqi alladi zaxzaxa danas li xayri wali qaada fadlan rida anas
nekk noonu it la tege woon bët ki ñuy wax Seydina Xasaan ibnu Saabit ndax moom da doon saa'iru rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko Dahabi tudde ci siyaru alaami nubala mooy saa'irul islaami ñeneen ñi ko tudde saa'iru rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mooy waykatu bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye sëriñ bi itam ci njëlbeenam daana ñaan yàlla def ko mu mel ne Xasaan ci di tagg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam laqad sirtu abdallahi billahi waxdahu xadiman li xayril xalqi xattan ka xasaana waaye nes tuutit mu wax ne mu way lu ëpp la li diiwaanum Seydina Anas ibnu Xasaan ibnu Saabit loolu rek mooy gàttal gi ba mu wayee lu ëpp loolee nag la sant suñu borom mallaktani wa quttali ihsaana waristu fi madxi nabi xasaana foofu moom da wax ne moom dama ko cee donn waaye nes tuut la wax ne aslamtu wajhi ilayka al yawma du xidamin liman gadawtu lahu kaaban wa xasaana mel naa ni ñoom nes tuut mu ne ilayya rabbi salaba lisaana wa fuqtu fi madxi nabi xasaana raditu an ilbaaqi wa an xayri xalqihi wa fi madxihi jaawaztu kaaban wa xasaana nga xam ne mboolem ñu doon tagg yonente bi ci jamonoom tagg na lu leen ëpp loolu nag moo tax yàlla def ko asna xadimin li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam Sëriñ Tuubaa yemuloon ci bëgg yonente bi waaye lépp lu jege rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam da ko bëggoon wax na ne nuhibbuhu salla alayhi llahu xubban bihi nuhibbu man walaahu lépp lu ko jege rek noonu la ko bëggee woon noonu la bëggee woon alquranul karim alquranul karim dara wax ne day téereb rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ma sopp ko kitaabu rasulillahi wirdi wa raaxati diini kitaabul mustafa laa gayru mooy diine sama diine mooy téereb rasulillahi bi sallallahu alayhi wa sallam rek nekk gi mu nekk téere boo xam ne dañu ko wàcc ci yonente bi loolu it tax na dolli ko na ci li tax mu bëgg ko bëgg na ko moom ngir ne téereb suñu borom la waaye bëgg na ko itam ne ngir wàcc gi mu wàcce woon ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam alquran mooy loo xam ni Cheikh Abdoulaye daana wax ne moom rek nga ko daa jox mu nangu ko ci loxoom luñ ko ci mas a indilit mu wecc ko dawut nangu jaaykat yii di wecc ko alquran ñëw mu bàyyee laak la nga yor déedéet faw mu wecc ko Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana wax na ne benn bis jënd na ci ay kaamil lu toll ci juróom-ñetti téeméeri kaamil te boobu xam nga tàmbale gu ñu mool dañuy bind dañuy bind kaamil yi moo tax am na naaru gànnaar boo xam ne da wax ne man du ma wutati métier ginnaaw man mën na maa bind te Sëriñ Tuubaa kaamil boo ko indi mu jënd ko damay bind rek dem jox ko lam ma ca jox nag bu naree jeex ma bindaat beneen rek moo tax noonu la fonke woon alxuraan xadiis yonent bi itam noonu la ko fonke woon yàlla ci boppam moo ko joxoon jëmmi xadiisi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam loolu wax abdaani xadiisa xayri naasi man saanani an xiyalil xannaasi a xadiisa nabii anta xalili wa xabibi li mu wax ci alxuraan rek loolu la ci wax da ko bëgg ngir ne mooy waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam làkk wi yonente bi doon wax it noonu la ko bëggee woon Sëriñ Tuubaa mësul a bind lenn lu may ci làkku arab lu muy bind rek ci làkku arab la koy binde dëkkam yeeg këram yeeg mboolem li muy tudde itam turu arab la lay jox te loolu dafa wax ne li tax ma bëgg ko mooy nekk gi mu nekk di làkku rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kese xubbi lahu qaada lisaan al arabi lii li yowalii bihi yazidu qurabi maanaam bëgg gi ma bëgg làkk wi la ko sabab mooy bëgg gi ma bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax daraa léeg-léeg sax nga gis mu ne maa ngi tuub wax yeneen i baat wala dem ci weneen làkk bu bokkut ak làkku arab tubtu min al mayli ila gayri lisaan al arabii wa dafirtu bil xisaan ci xasida gi mu tënke miimun wa siinun alifun wa miimun wa siinun alifun wa siinun wa miimun wa siinun wa siin yaakaar naa noonu la ko tënke wax na ca ne yàlla ci boobu moo xaraamal ci moom jàng ci weneen làkk wu may làkku arab te loolu lépp ngir bëgg gi mu bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rek moo tax wax na ne bi'tu siwal lisaani fi lugaati bil arabiyil muzaxzixil bugaati damaa jaay làkk yépp jëndee ko làkku yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn baat laa xam bu mu wax ci lu dul arab bind ko ci mbindam mooy jërëjëf ak merci rabba sama wal arsi la rabbal arsi laka saraftu jërëjëf wa merci te loolu baati cant la yoo xam ni da ci doon sante suñu borom tabaraka wa taala saxaaba yi noonu la leen bëggee woon ak ñi nga xam ne ñooy waa kër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mbokkam yi ko jege widaadi li rabbi wal muqaffa bi alihi ka ashaabihi wal kullu ahda wa anba'u
lim leen tagg kenn xam jox na saxaaba yi hadiya joo xam ni moo leen ko njëkk a jox te jàpp naa ci moom lay mujjee ndax ba mu nekkee ca tukki ba xam ne sunu borom tabaaraka wa taala dafa wax ne kenn ku ne wutal na la ñaari kër kërug àjjana ak kërug sawara boo dee def lu baax nekk ci yoonu mbaax yaa ngi gën a dëgëral sa kërug àjjana di gën a màbb sa kërug sawara boo dee def lu bon nag gën a sori yàlla yaa ngi gën a dëgëral sa kërug sawara di gën a màbb sa kërug àjjana suñ tubaabam dafa ñaan tubaab yooyu nga xam ne duñ ay jullit te daa ko sonal di noonu yàlla kër yañ naroon a am ëllëg àjjana suñu borom daa ñaan suñu borom mu may ko ne ko suq lii manazila idaaya fil jinaan bila xisaabin wa tutayibil janaan ba ko yàlla mayee nag mu def ko hadiyee saxaaba yi wax ne ataytu saxbahu manazila al ida fil jannati allati ihtamat amman ada li jaada rabbi bil manazili lada tagarrubi mutayiban lil xalada inni jaaltuha hadaya lissihab radiya anhum man xamaani an sahab maanaam addiye jooju nga xam ne mbooleem kër yi tubaab yi nga xam ne ñoo doon sonal sëñ bi rek seen kër yi ñu amoon ci àjjana loolu ay millions yi kër lay doon ndax France gépp da ci dugg mu def ko addiye saxaaba yi ci àjjana jooju addiye ju kawe kawe la te lim leen tagg itam kenn xamul nu mu toll bu dee bis bi nga xam ne ci la rasul lay feeñ loolu gis nañ ni mu ci meloon waxoon naa ci dara ci njëlbeen gi wax ne moom dara wax ne yaa xayra shahrin jaa bi xayri mursali adhabta qat'an maradi wa kasali bu weer wi ñëwee day wax ne weer wi moom yóbbu na mboolem luy wéradi ak tàyyel dootu ko yëgati weeru gàmm moom mbég rek la ci yëg dara wax ne mbégte mi ma ci yëg moo raw xëbbu lem wuñ dugal ci gémmiñ wax na ci lu baree bare àggoon na ci daawul gàmmo at ba at ayu bis gune la daa gàmmo te mooy guddik altine gune loolee itam moom la digal borom Darou Mouhty ba nun fee ca Darou Mouhty am na bërëb boo xam ne mawlud lañ ko tudde nga xam ne guddik altine gune mag ñi daje fa màggal guddik rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sëñ bi itam yëmutoon rek ci weeru gàmmu wi waaye weer wi ci topp da ko daa màggal weer wi ci topp te mooy weeru rabiul axiru da ko daa màggal di wax ne raxabtu xubban bi rabiil axiri al murdiil mahbubi dil mafaaxiri yaa xayra shahrin murdiin bi taahiri li taahiri l qalbi jamili daahiri udta lana bi bishri baaqin faatiri qaada lana muxjila kulli maatiri weeru maanaam da wax ne weer woowu ci la barkeb meew yi feeñ ndax ci la rasulullah sallallahu alayhi wasallam njëkk a mos meewu soxna maanaam ña ko doon def li ñuy wax nàmpal radi sallallahu alayhi wa sallam moo tax sëñ bi fonkoon ko weeru gàmmu wi fi ne bu masaa di dem da koy tàggoo ak i xasiida yoo xam ni gis nañ ci xasiida yu bari bari am na yoo xam ne sëñ Maam Mbay jàng na ko léegi sirrasidan am na xasida goo xam ne dafa tàmbali abar rabiu siwal idbaari bin niami min baadi iqbaalihi bil ardi wan naami rabi bëgg naa dem yóbbaale xéewal yi mu àndal abar rabiu siwa tawdii murtaxilan bi ma lahu min busharatin wa min karami lim ànd ci ay mbégte ak i xéewal ki taraanga yépp la bëgg a dem dal fi ne jeex rek la nar fi ne weer wi abar rabiu rabiul mustafa wazari si war rawaaxi wa gayra seyri lam yarumi bëggul lu may dem rek weer wi bëggul lu may jeex fa qultu xiina aba gayra almasiri lahu sir ya rabiu wa ma fii minka min sa ami bi ma xamee ne faw mu jeexit laa ne ko man ngaa dem de waaye man de yokkatuma ci yow sir rasidan bi fuaadi ya rabiu ila man kunta zarfan lahu waqra lahu kalibi man ngaa dem te dellu ca rasulullahi nag sallallahu alayhi wa sallam ma nga xam ne ci yow la feeñe woon waaye boo demee nag ma ko waxal yóbbante bii nee ko wa qul lahu ya rabia al xayri inna lahu huna xadiman bima yurdihi da xidami lahu xadimun yusalli bisalaami huna alayhi bil ali wal ashaabi bil qalami na nga ko wax ne ko am na fii de ku koy liggéeyal koo xam ni ci julli ci moom ak sëlmal ci moom rek ci la ne di ko liggéeyal sax ci li mu bëgg nanga ma ko waxal loolu yow rabiu al awal nanga ma waxal loolu Moustapha sallallahu alayhi wa sallam xasida googu ba muy jeex wax na ca salaatu gu yéemu goo xam ne ci Sëñ Tuubaa lañ ko mas a gis te mooy li mu wax ne alayhi xayru salaatin bisalaami bila haddin wala gaayatin mamzujatan bi dami
maanaam salaatu ak salaam goo xam ne yàlla na ko yàlla jaxase ak sama dereti bopp sotti ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam salaatu gu mel noonu amul fenn. loolu xeetu yonente bi mënoon naa cee wax noonu la leen sëñ bi bëggee woon ngir rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama. ba tey itam lu mel ne Tuubaa gi nga xam ne fi la njëkk a gisee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko bëggee woon yitteem di dellu su fi ilaahi ila Tuubaa yaquduni wa salliman yassir rujuu'i li Tuubaa waxmini waqini ngir yi itam lu kum ci àndal xamal ne kooka ku bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la. bu dee ci tawxiid Abul Hasan Ash'ari ci boom borom tabyiinu kadibil muftari mu Ibnu Asakir wax na ne yonente bi ci moom moo ko feeñu wax ko ne ko li ma fi bàyyi ci tawxiid na nga ko dajale leeral ko jaam ñi. bu dee ci fiq imaam Malik mi mu ci àndoon imaam Malik daana wax ne loolu Abu Nuaym moo ko wax borom xilyatul awliya nee na imaam Malik daana wax ne man du ma tëdd guddi mukk mosuma tëdd guddi lu may ne damaa gis rasulullah sallallahu alayhi wasallam guddi gu ne dinaa gis rasulullah sallallahu alayhi wasallam kooku xam nga ne te moom jàkk yonente bi fa la nekkoon daan fa jàngalee yoroon madhabu ahlil hadis mooy sëriñub Saafi'i di sëriñub Ahmad ibn Hanbal mooy sëriñub gaa yi ci des kon kookee moom la sëñ bi àndaloon. bu dee ci jàng alxuraan sax gis nga lim doon jànge mooy qiraatu Naafi' mooy ñaari riwaaye yi Wars ak Qaaluun nga xam ne Naafi' moo doon jiite jàkkay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jiite na fa juróom benn fukki at moom Naafi' moom it bu ma saa di waxtaan dañuy gis xet gu neex di bonnee ci gémmiñam ñu laaj ko waaw xanaa dangaa cee def laj ko lañ mu ne déet damaa gis rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ma ŋaal mu tifli ci sama làmmiñ ci laa xëy nag lu ma wax rek mu neex kooke moom la sëñ bi àndal ci njàng fi ne tey yonente bi itam li mu ëppoon lu muy jànge mooy qiraatu Naafi' moo tax imaam Ahmad ibn Hanbal da wax ne imaam Malik sax da wax ne qiraatu ahlil madinati sunna la ndax yonente bi moom la ëppoon lu muy jànge donte yeneen jàng yëpp wér yëpp la yonente bi daa jànge itam waaye gis nga sëñ bi moom la nga xam ne moo dëkk Madina al munawwar loolu du ko booleeg leen njabootam gi ñëpp rasulullahi la leen tudde xawes naa mën a dogu ci loolu ndax abdu yii nii boo demee ci fu mel ne muqaddamatul xidma ak yooyu dañuy gis abdu yëpp yu ci ne itam da koy jox day wax ne turu yonente bi la mu julli ci moom ci ala abdil ahad abdil samad abdil quddus abdul qadir nag laa gisul ci muqaddamatul xidma moo tax tudduma ko waaye ñun ñëpp rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam génnuñu ko fenn gis nañ ci njabootam dañuy gis muhammadul yadaali muhammadul Moustapha muhammadul Fadil muhammadul Jamil muhammadul Bachir muhammadul Muxtaar Ahmadu am na ci ñaar mu mag ak mu ndaw ak muhammadul Murtada mi nga xam ne moo ci mujj nga xam ne moom li ci gën a yéeme mooy bisu gàmmu la feeñ te loxoom bi dañ caa bindoon muhammad ju leer nañi nga xam ne moom mazhar la ci madahiri rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam moom suñ borom da ko fayee sëriñ bi ci bëgg gi mu bëggoon rasulillahi noonu rek laa ko xaw a dégg bu dee waa këram yi nga xam ne ay jigéen lañ itam buñ seetloo ñëpp mën nañ nga leen a delloowaat ci yonente bi ndax am na ñetti Fatima am ñetti Aïcha am ñaari Khadija am ñaari Maymuna ak ñaari Amina ak benn Umu Kalsum Sëñ Tuubaa noonu yi loon liggéeyal yonente bi waaye ànd ak na di ko sant li gën a yéemu mooy Sëñ Tuubaa moom mooy def kem kattanam lim am lépp jumlatu maali wa midaadi wal qalam hadiyatun lil Mustafa maanaam léppam da ko jox yonente bi teewul nag di ko sant di ko wax ne ko xadimuka raadin anka faqbal shukurahu li wajhi alladi min xubbihi fiika yansaxu yajiuka minni kulla waqtin wa saatin ridaun wa shukrun raafaqa alxubba fi lxayi loolu ci moom rek lañ ko gisee léeg-léeg mu sant yàlla ci jëmmi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam inni ala ahmada rabbi ahmadu fadlan wa xayrul qawli inni ahmadu daana wax itam ne na ngeen bëgg yéen ñëpp rasulullah sallallahu alayhi wa sallam loolu it wax na ci lu baree bare bari kunu muhibbina liman gufulu an nahjihi yura bihi l ufulu duumu ala xubbil ilahi wa xubbi man baada alqadayi ila aljinaani yusaariu muhammadun nahjul huda fa miilu bihi ila ilahi la tamilu wax na ci itam xéewal yi ci ne wax na ne bëgg yonente bi ak njub da cee ne wax na ne bëgg yonente bi itam ku ko def ak dëggu da cee ne goo xam ni da ngay mujj sa lépp di dëgg loo wax rek mu dëggu sax nag wax na ne rajaau man yahwa nabiya yujadu muhaqqaqan inda karimin yujadu loo bëgg itam da nga koy am boo bëggee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon na ngeen ko bëgg
dana wax itam ne képp koo xam ne bëgg naa mucc ci mbooleem balaa yi na bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man sarrahu an laa yulaaqiya tarxatan fa bi xubbihi yakfil balaaya raafiu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boo ko bëggee doo am jafe-jafe ci àdduna loolu Sëñ Tuubaa daa wax koo ko bëgg it faw mu dugg àjjana loolu Sëñ Tuubaa daa wax wuddu nabiyina al muqiimi sunna yaquudu man ahabbahu lil janna dana wax ne daraja itam ju kawe ci bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la nekk daana beral ak ñaan itam ñi bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne najji jamia man ahabul mustafa bi jaahihi wa qud lahum maa yustafa jullit ñëpp la daa ñaanal waaye léeg-léeg mu teq ci ñi bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal leen nekk noonu itam la man na maa jeexal ci wax ne bëgg googi nag neenut ak coono yooyu ku ne xam ne du neen mukk ba mu jógee ci géej gi dem gànnaar ca dëkk sasin waxoon naa ne ca lañ ko gis muy sant yàlla wax ne sami'ta da'wati walistajabta wali taquudu maa liyan tajabta qad qulta lii maa rumtu aama ay sasin kama uhibbu rabbi aama dëkk sasin la ma sàkk woon ca ay sasin mooy gisee ba mu gisee woon sëñ bi ca Daaru Xuddoos ay sasin la ma sàkk woon boobee jox nga ma ko fi mu ne ni ma ko bëggee ci dëkk sasin mooy daama rasulullahi nusba ayni mooy waxtu ne may janloog rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax ne loolu mooy alfatxul mubin wax ne itam yëmut ci loolu waxtu ne maa ngi ànd ak moom wa raafaqanii xayrul bariyaati ahmadu yëmut ci loolu wa waafaqanii xayrul baraaya muhammadu daa dëppoog man ci léppit lu ma defit ànd na ci wa ma abaahu yaabaahu wa ma yaabaahu abaahu àgg ci wax ne ala alladi bayni wa baynahu tasal mooy ittisaal dafa am suñu diggante ittisaal boobu nag kenn mënu lu ko tekkil moom mooy lan ndax bi lan fisaalin la ci teg Cheikh Sidi Ahmadul Dis mu dara wax ne sëriñ bi dafa àgg ci siddatu imtisaaji ruuxihi bi ruuxi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam maanaam ruuxam ak ruuxu rasulillahi sallam dañoo taqaloo goo xam ni ànd goo xam ni lu mu xewoon ca yónente ba bu ñu ko doon nettalee fi moom fi ne dañuy gis mu xewaat ci moom baa wuldu Abdullah danay nettali wax nañ ne wuldu Saalik mas nañoo dem ñoom ci sëñ ba di ko laaj ne ko dañoo jàng ci siira ne yónente bi ndox da doon balle ci loxoom ñu leen laaj waaw moom xam nañ ne loolu amoon na waaye naka la ndox mi daan balle mu yëkkati loxo moom sëñ bi di leen laaj ne fii la doon jaar ñu gis ndox ma di sotti sallallahu alayhi wa sallam mas nañuy jàng itam si amul disi moo ko nettali ci almaqulaat fil xaadisaat wax ne ci njëriñ mas nañuy jàng ci kanamam jësbul qulub baag ci wan fajaral maa un namir min yadi di takarrumi ñu gis ndox mi ba tey di sotti ci loxoom nga xam ne loolu mooy siddatu imtisaaji ruuxihi bi ruuxi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ala alladi bayni wa baynahu tasal bi lanfisaalin yaa najiya man wasal ila ilahi ila ilahi llahi qad wasaltu wa an rasulillahi man fasaltu loolu nag dina wax ne dul kenn mën a tekki moom waaw ndax mutasawifa yi wusool lañ daa wax ak wasl waaye ittisaal ak adamul infisaal loolu moom yàlla rek moo xam mooy lan moo tax nag diggante Sëñ bi ak Sëñ Tuubaa ak yonente bi moom kenn mën la ca wax dara ndax lépp loo xam ne yonente bi da koy def dangay gis Sëñ Tuubaa itam yàlla tawfeexal na ko mu di ko def maanaam mboolem ñi ñuy tëbb minallaahi bil maaxi xusistu bi imdaadi wax ne lu waay di am rek ci moom lay jaar wa bii turaqi xisbaka alxufaaza wa bii turaqi alulama yanqaadu li kullu ma raama alkiraamu bihi mu nan wallahu raqa bi maa lii qaada aqtaab yi moo leen di tëbb tarqiyaat yi ñi am yépp ci moom lay jaar ulama yu noonu loolu moo tax ittisaal boobu ak waxin woo moom yàlla rek moo xam lañ ci jublu dafa am loo xam ne yonent bi rek moo ko sañoon ci diine ji nii fi mu ne awraadi turuq yi rek yonent bi rek moo doon joxe yépp kii mu jox la bii kee mu jox la bi léeg-léeg mu jox ba mu joxoon kee mu jox ko kii waaye tasarruf boobu dañuy gis sëñ bi ci moom di ko def di soppaxandiku ci awraad yooyu naku rasulullah sallallahu alayhi wasallam daa defee àgg ci wax ne mbooleem nit yàlla yooyu weesu woon maa leen fi yebaloon xam nga loolu rasulullah rek moo ko waroon wax hum rusul yi kulluhum rusul yi wax ne itam buntu suñu borom ba yàlla jox na ma ko te loolu rasulullah rek moo ko doon wax sallallahu alayhi wa sallam ne ku ma neexul du fa dugg ataanillahu baabahu sallallahu moo tax jëmmi digganteem ak rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak fa mu ca mujj àgg moom foofu
neexut a àgg muhammadun xayru imaamin jaari wa fayduhu ila fuaadi jaari moo tax mu mujj seen diggante doy waar lool yàlla maras naa taxaw foofu yaakaar naa maa ngi jégalu bu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf sëriñ Ahmadou Mbacké am nañ mbégte bu baax a baax ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne macha allah andi nga ko te mooy bëgg gu xóot gu